billahi mina seytaani rajim auzu billahi mina seytaani rajim auzu billahi mina seytaani rajim mboolem mbokki julli yi mboolem mbokki lislaam yi mboolem mbokki dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak xarit yi ak bokk yi bis bii tey ñu du ko def fi jéemul day bis boo xamante ni dafa fàttalikuwaat lu yàgg beesalaatit lu yàgg dundalaatit lu yàgg askan wi nag yàlla daa def seenu ànd dara mësu cee ñaaw muy rafet ba yegg si fii te askanu waa Lansar nga xaay ba ñuy ànd ak seen cosaan booba Màkka amagul booba Yasraba lañ koy wax Madinatu Nawara sax amagul waaye askan wi tey di waa Lansar muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo sant Amar ñu askan wi nga xaay ñoo sant Seck yoroon yaari gëléem képp lañu woon yor menn xar di ko jëfandikoo ba xar mi jeexee ñu dox fa waat yax yi defaat ko ci mbuus mi mu doonaatum xar ba ñu ñëwee ci réew mi ñu def ñu xarañ fu ñu gis ab doom wala waxandeer ñu ni fii buñ fi yàggee danañ ñu fi fekk ni maa moom te nun fu suñu yéene nekk ci loo xaay dañ koy nit da koy moom mu doon loo xaay nun moomuñu ko amoon nañ soxna su baax su fi nekkoon soxna suñu wax soxna Xusata Amar nee naar loo dégg mu di ko taq moomul naar doo ci alalam kon alal ji feeñ na tey alal ji feeñ na tey askanu Ndar maa ngi ko nag def ñu baax bokk ci waa Lansar muy mag ak rakk rek ñoo ànd jóge Yasraba bokk mel na xar dara raxu leen fu xar mi jeexee ñu solaat ci mbus mu doonaatum xar ñu di ko def mbaqis gi liñ njëkk a wàcc fanaan fa am na garab yu fa nekk yoo xay boo waxoon woo am na ñoo boo leen woon tey nii leen garab yi nuñ tudd duñ ko xam mbaa boog day woon ko sant Seck mbaa mu ko doon ko sant Amar garab yi ay bul la ñu tudd ay bul la ñu tudd moo ne ci réew mi boo ko noonu boo ñëwul fii wala nga dem siin doo ko am sunu gëléem maam yi ñoo ko fi bul ba ñu yeewu ñu xool aareem yi gis fa loo xamante ni gënalu leen ñu gont di ñett fanu tam xarit ñu ñëw jéemul muy bis bi ñu ñëwee jéemul di ñett fanu tam xarit muy jiimul mu haram ci arab yéen ñi jàng loolu moo andi turu jéemul bi ñu fanaanee ba ca suba la ñu xëy ne am réew de ku ci nekk te bëgg faa nekk da nga dem ci seeg buur bi ñuy laajte buur bi ñu ne laman ji de siin la ne muy laman décc fa njóogu moom ba ñu demee siin moo leen dalal ni man de yéen ñii de mënum leen a teg leen lu dul ñu jub a ngi nii ndax yéen bu leen neexoon may dégg dem ngeen dal ci réew mi ana ngeen bawoo ñu ne nun da sori nan waaye fa nu jóge de lañ fay xayma di ko tudde Kajoor la waaw mu ne ngeen jóge fa ñëw ba fii siin ngir bëgg lu leer yéen de bu ngeen delluwaatee may naa leen ngeen taaluk daay googee ñu taal ko mu ne ba bés ba delsi ngeen topp ko fu mu yem fa la seen suuf yem mu wër la man décc fu njóogu moo ko may askanu Darmanko wi ak askanu Cekkin ñoom ñaar képp la ñu woon ba ñu demee siin wax nañ ne bi ñu yeggee ci digg pencum siin dañ ne buur da am na gan yoo xaay yii gan mosu fee ñëw ñu xongu cur kon loola yàgg na ñu dikk nag tey jii di ko dundalaat di ko yeesalaat di ko dekkalaat muy lu rëy ci askanu Cekkeen muy lu rëy ci askanu Darmanko waaye ñoom day demuñu bàyyi na waaye nit bàyyiwul leen ndax demuñu banu waaye nit bàyyiwul leen lu nu jur tudde leen luy góor nu jox jébbal leen noonu loolu la ci loolu la nu nekk ci duñ ci jóge mukk lu nu jur buy góor nu du jébbal leen mu ñu seen sëriñ lu nu jur muy ji ak keneen ku mën a doon lépp nu wëlbati ko dem tudde leen ko ànd ak ñoom kon ànd bi yàgg na kon bu nu demee ba tey ji nga xaay ay sëtër ñi la ñuy doon
romb nañ juróom-yaari maam boo demee ca barab yee ma nga fa waaw ku ma saa taawlu sa baay ngay tudde boo déggee maysa yi ak jabaay Cheikh yi ak Amadou Diaga yi ak Biramawa yi loolu moo ko andi Amadou Diaga def taaw Biramawa topp ca moo sañ ci mbuyo waaye lépp loo xaye Amadou Diaga meññ na ko tey ji ñi ngi toog waa Touba Fall la ngi toog waa Ndakaaroo ngi toog waa Njaaréem mi ngi toog waa Ndakaaroo ngi toog ñëpp ci jéemul lañ bokk kenn mënta dem bàyyi sa morom waa Daaru Musti kenn mënta dem ba bàyyi sa bopp kon loolu lu rëy la ci nun ñëpp a ngi teew tey ñëpp a ngi toog daje bi nag ànd boo gis day am lu ca ànd seen teraanga yi mat na jàmbaar ngeen askanu Cekkeen jàmbaar ngeen waaye nag na ngeen xam ni fekk ngeen ay gor yi mel ni yéen muy askanu Darmanko yoo xay fàttewuñ leen te it fàtt nañ leen kon loolu day na yaakaar yéen askanu Cekkeen bis bi yéen a ko moom seeni maama tax ñu jox leen ko maami naar yi ñoo tax ñu dikk jox leen ko xam li ngeen bokk nag naar yi moo tax naar yi jox leen ko xam li naar yi demee tëgg yi moo tax ñu moom ko comme yéen a ko moom nag te sabablu ko noo ngi leen sant di leen gërëm ma tàmbali foofu yam foofu ba ngeen waxaat ma di leen digal ma wax ko ñoo ngi leen di sant di leen gërëm man mii ngeen fi fekki si nag man nekkalu ma fi saa bopp yéen ñëpp laa fi nekkal yéen ñëpp laa fi nekkal ndax ci askanu naar bi ñoo àndandoo yëkkati fi seen bopp jox ma ko ma yoral leen ko ci fanweeri at yu manqué benn deret tuuru fi nit xeexu fi nit gàddayu fi dëkk baa ngi nii dëkk bi tey ki ma ko dénkoon muy Sëriñ Aliou Amar te bokk ci jëwriñu askanu Darmanko yi bi ma koy jox nee dama am ci yow yaakaar lu ma bëgg nga liggéeyal ma ko ci dëkk bi waaye dëkk bi tey jii soo ko xoolee bi ma ko Sëriñ Aliou di jox mook askanu Darmanko wi mu bokk tey jii def ñetti satadoo ngi fi ñaari forage ngi fi antenne boo xaye da ngay wuyu sans fil école nga fi dispensaire nga fi te loolu bi ma ko sëñ bi jox nekku fi woon kon ñoom gàcce ngalaam kon la ñu ne dañoo amoon ci nun yaakaar nun askanu Cekkeen ba jox ma loolu ma yoral leen ko kon loolu yegsi na tey kon gàcce ngalaam yéen wàcc ngeen yéen askanu Darmanko waaye nun waa Cekkeen it sant nañ leen ndax bu ngeen nu joxul woon pëccër boobu du nu mën a def lii ba bokk ak yéen wala ngeen di ko bokk ak nun kon ginnaaw dara ñaawu ci noo ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm Darmanko yi jëf ji rëy na xalaat bi rafet na kon noo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam jërëjëf askan mu Darmanko jërëjëf askanu Cekkeen ak bokki dëkkandoo yi nekk ci jéemul te fekk si woon askanu naar yi ñu dalal leen ak askanu pël yi fi nekkit ñu dalal leen kon ñoom it gàcce ngalaam fii yaakaar mosu fay jóg te du fi jóg ba mukk ndax lislaam doo nga leen ñoroon moo taxoon ñu gàddaay gëm yonent bi ba yonent bi feeñagul ñu bind seen bataaxal ni ko mag mooy jiite loolu la ñu defoon li andi mag jiitu gi lii moo ko andi du dara bataaxal lañ bind ni ginnaaw Rasulullaay feeñagul noonu dañuy fab suñu bopp jox ko balaa ñëw bu ñëwee moo xam ne jébbal nañ ko suñu bopp ñu ne nan seet ku ci mag nu jox ko bu fi jógee ko fa topp ñu jox ko loolu moo andi askanu Darmanko loolu moo andi mag jiitu jërë ngeen jëf wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di xamal ñëpp ne kàddu gii may jël man Habib Seck ci ndigal laa ko jëlee samay mag yi Talla Seck yi ak ñoom Mama ak sama mag ju baax ji sëñ Bay Seck ak samay rak ñoom Aliou ak samay doom ñoo ma jox kàddu gi pour ma wax te li may wax it Mama li ñu waroon wax yëpp Mama wax na ko ci côté benn bi côté historique bi côté organisationnel bi ci laay wax man maanaam li waral bis bi mooy sëñ Ibra Joor ci baaxam ci bëggam lu rafet te ci xam ànd bi askanu Darmanko yi ànd ak ñun moom sax day wax ne ñun ñëpp ay Darmanko lañu ndax ñoo àndandoo defantu liggéey ba boobu ba léegi li may wax rek ñoom dañoo féete côté saayir baatin bi ñu féete côté saayir bi bi mu jógee nag ne dafay tuddee daf ma woo ni ma damaa bëgg a tuddee ren yéen laay tuddee bis bi jaar la ko sama mag ji sëñ Talla wax ko maag moom ñuy dugg ci liggéey bi ak xale yi ñoom Ahmed Seck ak ñoom Mama Din mii ñu dugg ci liggéey bi xamal ñëpp ni leen askanu Cekkeen la ñu tuddee yëf yi ren kon nañ ci wane Pastef bu wane ni ñun kat ku askanu Cekkeen benn bopp lañu
am na ñoo xam ne dañuy man fi mu nekk nii ci biir kii bi rek am na ñoo xam ne dama gëj a gisee ak ñoom wala musuma leen gis ci biir panel bi ñu dugal di ci waxtaan rek ca la lu bari feeñ ba cofeel gu bari dugg ci bi ñu nekkee ci liggéey bi nag di ko liggéey dañ dugal ay communiqué yi sax dafa am ci ñoo xam ne sa xel day faay ba da ngay am ñoo xam ne da nga leen di fàtte mais askanu Cekkeen bu ñu ko xasee ba wax rek nañu na ñëpp jàpp ne ñëpp ci bokk man day lépp loo xam ne ci laa bokk ak keneen ku mel ni man it du xaar ku ko ca woo da cay dem sëñ Talla mii nag nekkoon trésorier wu maanaam mbir bi ñu doon taxawal xaalis bi ci moom lañ ko daan centraliser su ma jotee jox ko su keneen jotee mën a ko yóbbante ko bi ñu ñëwee fii li ma yoroon ak li keneen yoroon ak yow ñoom ñu yëkkati ko tekk ci loo xam ñu waxtaan ci ba juboo ni ñu koy defee loolu mën nañ ko bañ a wax ci site internet li nga xam ne li ñuy séq ak sëñ bi ak li ñuy séq ak njaboot ki loolu kenn du ko wax site internet mbiru xaalis lay mel ni da ngay publicité li nga yor léegi ñun daal suñu taxawaay bi ñu ngi ñaan sama borom dimbali ñu ba bu beneen yoonee même bu ñu ko tuddewul ñu def lu toll nii parce que loolu mooy suñu ambition ci jéemul nag moom damaa bëgg ñëpp jàpp ci gis nga maam mii suñu sag la bu suñu wax ma ne ko yow suñu sag nga ci jéemul doo dugg benn kër xeeb sa kër mag ji man de dugguma benn kër xeeb kër sama mag ji man fii ci jéemul gisuma ko fi mais loolu ñun suñu ndam la ci wàllu jigéen ñi mag ñi ngaa ca Seck Safeetu Géey ak ñoom Marème Seck jiite ko nekk ay mag ñoo xam ne infatigable du ñu noppalu seen poos du ko fekkee nekk ci guddeeg bëccëg ci addee yi sax jox nañ ma lu takku ma jox ko ci wàllu ndaw yi xale jigéen ñi ndaw yi ku mel ni Awa Seck jiite loolu mag ñi mu àndal di ci dox jéego yu rafet di sant nag tamit wax dëgg yàlla xale yi nekk Amérique ndax ñoom it at mu jot danañ am loo xam ne ni participer nañ ko ci màggal gi ci wàllu oto buy indi ñi ñeeg yooyu yëpp loolu foofu lay jógee képp ku sant Seck nag te nekk fa te di sëtu Ibrahima ci nga bokk doomi góor a Seck sax day joxe mu nga fa Moussa ak ñeneen ñëpp donc ñu ngi sant nag wax dëgg yàlla di sant ñëpp di xamal ni leen daal signal yu bëggoon naa xam naa Grand Talla bëggoon naa ma wax ci waaye yooyu bëggoon naa wax ci ñaari kàddu bu mënee nekk baax na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu askanu Darmanko gépp ndax gannaaw yàlla looloo lañ fi tax a dajale di jiital nuyoo bi nag ci Cheikh Ibra Dior Amar mi nga xam ne tey mooy sunu kilifa di sunu njiit di sant nag askanu Cekkeen te sama baay maam ni ko sama baay Habib waxee mu nekkal nu fii ci jéemul te yàqu fi dara lépp la defar yan yàlla guddal fan wi wéral cër yi di sant nag sunu bàjjen yi nga xam ne ñoom bañ ko sanceeg léegi yàgg na comme ni ko sama papa Habib waxee rek sunu jigéen ñi ko Awa Seck ak ñeneen ñi fi nekk nga xam ni sax mi numa leen waaye macha allah seen taxawaay dafa rafet di sant nag sunu rakk yi ñi sant Seck ñëpp ak sunu mag yi ndax ñoom ñëpp barkeelu nañ ci bis bi ñëw na indi nañ ko teg ko ci loxol sama baay Habib mii mu indi ko sëñ bi nag lim ñu sant rek moom loolu la ñuy def sëñ Aliou doon benn aw say nag buñ ko doonee kenn du mën a seppi say kenn mënu ko seppi da ngay jël lépp mbaa nga baax kon nag loolu lañu sëñ Aliou daan digal ñu du ko def di ñaan yàlla tabbal ko fi daw si moo mbooleem ku sant Amar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama trondo ci barke Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne tey mooy suñu wasila ñun ñëpp di ñaan yàlla nañ ko fi def at bu jot te yàlla di defal wërsëg wu yaatu te ñuy ñaanal ña nekk bitim réew ndax ay jàmbaar nañu amul luñ fi deful wax dëgg fa yàlla li ñu yéenee sax ëpp na li ñu yónnee waaye ñu ngi ñaan yàlla ni ko sama baay Habib waxee ñu gën di ko def jàpp ko bañ ko tuddee rek waaye at mu jot ni ko sama baay Habib waxee ñu defee ko noonu nañ jàpp ne rek ñun nañ ko tuddee buñ ko defee noonu rek incha allah li ñu bëgg lépp dinañ ko am di wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim jërë ngeen jëf. lu mel ni sax buñ ko mënee dolli ñu dolli ko mais bii yoon du question addiya la question mbaar mi la su nga mbaarum jéemul mii dama bëgg askanu Cekkeen yeggale ko na ci ñëpp taxaw parce que mbaar mi da ngay xool tente boo xam ne nii chaque année nga dépense ci 500000 loolu jaaduwul nañu fexe ba mbaar mi ñu li ci des bariwul mbaar mi muur rek moo ci des électrifié
saa ñu décorer bu ñu waree màggal ñëw décorer te bu boobaa it dañuy sas ñëpp ku nekk benn chaise xam nga duutuñu luyee chaise. am naa benn amplificateur boo xam ne mi ngi Amérique dinaa bu ma ñëw dinaa ko indaale. muy wut suñuy rajo teg nga xam ni 500 millions yi di kii mën naa dugg ci sëñ bi. parce que 500 millions yi dafa bari te day yàq la. ma bëgg ñu jubli ci loolu nag. buñ ci commencé soññe nag. dañ cee jiital ku ñuy wax Khalil Touré. kii xam na parce que bi mu ci dugal ci yoon bi këram lañ doon réunion sax. Khalil moom xam naa ni moom ku ko jox numéro am dana la lakkal ba waree joxe di nga joxe moom. waaw léegi grand du noonu. ci sa ndigal rek laay waxe ba léegi de. kan yow. ci sa ndigal rek laay waxe de. déet man nga ndigal kay taalibe man mooy sama mag. waaw kon kay mais xam nga yow da ngay porte parole ci yëf yi. da nga ciy porte parole. da nga ciy porte parole man damay bëgg léeg-léeg ngay wax xam nga lu tax. dafa am ñoo bari ñoo xam ne xëy na miinuñu la taala ñu bari miin nañ ko. yow ñu bari miinuñu la te jéemul gi def nga fi lu ne. membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.